Macky Sall lan lay xaar. Macky Sall man. ah ok d'accord. Macky Sall bul xaar mu wax ci de. ok léegi comme buñ xaar ñu wax. bu ma réagir bu ci kenn wax. la du def na ko defaat. fii lay toog wax du àddina ñu ngi may dégg man may joxe ndigale ñu toj lu bonam. déedéet waay barke Cheikhu Tidiane Chérif. tariqab Tidiane. daa romb fuñ koy layee. waaw ak di ko layal. waaw. tariqab Tidiane moom romb na foofu. tariqab Tidiane fan la toll. ñu aar ko. bukki bu dabee ponkal ca doxin wala. dëgg la. dëgg la yabeel gu ëpp gii. waaw. wallahi ci ñun la. Cheikhu Tidiane wàccoo naag nun ci anam yépp. dëgg la. nun nag ñoo wàccoogul ak moom. xam nga am na wax joo xamante ni bii nii ki koy wax. bu ko leeree ni bu ko ŋaŋee balaa ñeppi moom dem barsax. bala koo wax dana ko seet. dégg naa dëgg. waaye bu fekkente ni bii ni laisser-aller dafa bari. kii ngay wax nii. jëkk na fee toog ni Seyd Ahmed Tidiane du woon jullit booba ana ñu fi nekkal Cheikhu Tidiane mu taxe Seyd Ahmed Tidiane radiyallahu anhu de mécréant ni yéeféer la woon. yéeféer la woon. Michel la tuddoon ñu bàyyi mu jàll. da ngaa yaakaar ni soo bàyyee mu jàll après ñoom dañuy deltu gannaaw am na koo xam ni bu la joxoñee doo ko waxee tëyal sa baaraam da nga ko naan tallit dam. dootul am baaraam bu ñu waxee. man nekkuma ci ay je suis pas dans ces trucs ay boo demee fii ak boo demee fii non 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 affaire yi weesu na foofu su may wax damay wax ak àddina ci ñu xam li nu yor lumu ak nan la ñuy def ba mën koo jariñoo ak nu ñuy def ba mën a jonjoog seeni boroom. gëlal yàlla daal di dem Madinatul Munawwara ngir bañ ko ko yàq. salaatu wassalaam. gaa ñi bëgg a tëb dal ci kawam lu ko sama boroom wax. udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir. waaw kay foofu la tariqa Tijaan toll. jaasi génn mbaram yii ñuy def nii ça ne règle rien du tout. réew mi faane wuñu Tijaani ya man maa ko wax topp tooguñ Cheikhu Tidiane seen yoon nekkul ci moom ay dem ci ay état ak ay bind yooyu fajul dara. beel gi dafa ëpp ñu bàyyi rek noonu ni patt noonu mel ni tere xewul xam nga fan la ñuy mujj. xam nga waxoon naa ko billahi barke Cheikh Tidiane yi lii ba ma ko dalee wax dafa yàgg. fa ñuy mujj ak ñun mooy fekk ñu ci biir jàkka yi jël mbalaan mi xotti du mënu génne ñu jàkka yi. loolu mooy lan. loolu mooy lan. du nee nañu xadratul jumaati du dara folklore la léegi xam nga loolu wax la. den bu taxawaay amulee. mën na noo yegg ak ñun sax fu raw foofu. nga xam ne nag xam nga réew mi dafay réew mu état de droit. du état de droit. alaaji xam nga Sénégal ñaata tijaan ñoo fi nekk. du jeex dafa bari ba egg ci lool. du jeex. sondage yi nga xamante ne bii ni moom lañ ci mujjee def. waaw. soo boolee tariqa yi nekk Sénégal yépp tijaan yi xam nga ñaata lay représenté te lii may wax sondage yi bi ñu ko defee ak léegi ëpp na 10 ans voire 15 ans tijaan yi toll nañ ci 51% de la population respective du Sénégal. ñooñu est-ce que war nañ leen fontoo après ñu naan. ak léegi foowee est-ce que loolu yan na maanaam. déedéet mustahil. kon bu ñu leen dee kallee di leen fontoo rek ci ñoom la. ci ñun la. yooyu ay wax ju bari ji nii jaratu ko sëriñ bi réew mi fi mu toll la comme affaire bi léegi lu waay neex def la lu waay neex wax après mu jur jàmm. na waay toog fee ne di ko sikkal ñu bàyyi ko muy continuer di noyyi ce qui se passe dans ce pays là mais c'est horrible. waxee nag ñëpp di ko dégg bu ma réagir bu ci kenn wax waaw ku mu neex waxal ci ku la neex man sama yoon nekkul ci loolu toppatoo ma ko mais Cheikh Tidiane tariqab Tidiane ak ñamu am laa wax ku leen laal ak koo manti doon ma jaay la sama bakkan bi man du ma waxantu sëriñ bi passé naa foofu yooyu dafa jeex na c'est fini.